waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp.
Yes,
Bada dugg si na Bada xale bi tedd bi la ñoo xaar Bada taxaw mu door
Oh,
tuuti rek. waa Ndeye Ndiaye est-ce que mën nañu la moom. bis bi Massa ma ñëw. dañoo bëgg ngeen toog tuuti loolu mooy waxi dëgg li lan la lii. toog leen Allah toog leen waaye. ku ci nekk kenn waay lii lan la toog leen. lii lan la. kenn mënut a gis dara toog leen. yéen ñii filmé mën ngeen a toog tey filmé mais ba mu taxawee ci kanamu nit ñi du rafet toog leen. dugal sama film bi tuuti rek dugal. lii naan ni sëb toog leen waaye. waaw ma ñëw toog leen tuuti nga réglé fi. ñii nii am nañ chef yu nekk ci gannaaw bi yaa ngi ñëw ci chef bi yaa ngi ñëw am nañ chef daa jël arrière lañu ko. waaw ñun boobu dina ñëw mais il faut ñu bal pour ñu réglé leen fi. loolu mooy xëy dëgg balaa ñuy gis ñu dañuy réglé jël ba pare ñëpp toog waaw loolu la nit ñi mën a gis. boo tey yaa xewle nga jógee ba Kaolack nag li tax yu fi mel nii Kaolack nga dëkk te Kaolack fa la xorom sa ne. Go,
Check
Aja. Thank you.